dikkati na ñeme taxaw ragal daw moo am ci réew mi ko dajee naan man en tout cas sept sages yi moom fi mu ne ñeen fukk ak benn ci ay candidat meral nañ leen guuxal leen loo xam ni mar day taali dañoo fas yéene porter plainte conseil constitutionnel ci parrainage boo xam ni daanaka jaarul yoon laas yéene kaay naan man en tout cas plainte bi moom daañu ne ko jabb conseil constitutionnel lan moo cay topp nag looloy laaj ba tribune yéene kaay naan kon recalé yi la ña nga xam ne jàlluñu ñooñee ñoo daal di mere ba futu conseil constitutionnel yéene kaay bi média bi naan mante loo ci xamul recalé yooyee ñoo fas yéene fal copp juróomeelu président bu réewum Sénégal diggante Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany Mimi Touré ak docteur Abdourahmane Diouf Mamadou Diop Decroix tribune yéene kaay naan kon limal ba muy ñeen fukk ak benn ñii nag ñoo daal di booloo ne sayub naana ne sabab gi lenn la moom moo di jëli fi président Macky Sall fal geneen président tribune naan man attention ci candidat bi nga xam ne ma ne la nakkal nañu la ñu liggéeyal la ba recalé yii ne yow la ñuy jàppale daa kontaan wala daa bég teex may ree ndax ma ne la kenn du la mën a teree doon 5e président bu réewum Sénégal fi mu ne nag tànnaguñu kenn ndax xam nañ ne filtre bi des na tamit seggukaay bi léegi tamit yuréet la léppay wadd dañuy bàyyi nag ba ñu segg ba nga xam ne jeex na ba conseil constitutionnel daal di affiché daal di xam le ñen ñooy candidat yi nga xam ne ñooy ñaabar wuti dagat baatu askan wi fas yéene bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu ne yéen ñii mën ngeen soobu ci campagne bi bokk ci élection présidentielle bi tribune naan man ñooñee la ñu nar a jàppale yéene kaay bi naan man attention opposition bi booloo wala faatu fa yallaaxu gis nga bu ngeen àndut ak ña ngeen war a àndal na bay def ba mujjee ci cere noonu ngeen di mujjee le mandat yéene kaay naan dara opposition bi moom seen xalaat mooy lenn dañoo baleel yoon bi Amadou Ba dindil ko xaaxaam yëg dëgg yi lépp loo xam ne ñaq laak coono ñu ne ko Amadou la koy dindil daal di teggi nag ci présidentielle bi ña nga xam ne ñoo ko nar a andil coono wala Bougane Gueye Dany mi wër réew mi gox-goxaat yi mu dugg fa moyens yi mu amoon mu def ko ci dugg ci askan wi ak ruq-ruqaat yi ci Sénégal jox leen programme am askan wi it nangul ko yéene kaay bi naan man tey jii ñu koy wax ay ñaar fukki junne yu ma xamul ci pare ngay muttili ba tey jii ñu daal di koy rakale Bougane naan leen terewul kii doon président day maay ñaabari ànd ak moom fal ko docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne yaakaaru kese la ci Sénégal Ousmane Sonko mi nga xam ne askan wee ko bëggal boppam def ko seen xol nga xam ne ku ci jàlloon ci ñett ñii mën ngaa doon président wala le mandat naan maan ñii la ñu rakale waaye nar naa métti ci élection présidentielle yi ndax gaa yi xam nañ ne nag dañoo layal Amadou waaye képp ku jàmmaarloog Amadou daañu ànd ak yow ngir fal la laas naan man en tout cas plainte baa ngay jib ca conseil constitutionnel l'enquête ko dijee naan man en tout cas opposition baa ngay jokkoor leen ak nguur gi di leen joxoñ nag baaraamu tuuma candidat yi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñii ñooy yéem askan wi lan moo tax ñu bëgg xëpp suuf ci cere joo xam ne yàgg nañ ca mëx le témoin naan man en tout cas Mimi Touré Ousmane Sonko waaye itam Bougane Gueye Dany mbaa fa suñu yéene lëkkaloo defub alliance boo xam ni maar day taali turbine yéene kaay naan kon xanaa doo xool la ma la wax du deñ mani la recalé yii ñoo fas yéene fal juróomeelu président bu réewum Sénégal le témoin yéene kaay naan kon ñett ñii ña nga fas yéene taxawal alliance boo xam ni day bu taxawee maar day taali dana métti ci Sall wala Sud Quotidien naan kon bile présidentiel moo fi mësta am le quotidien naan kon Amadou Ba moom wut na ña nga xam ne ñoo koy raxas ragg ko yoreel ko it communication 24 heures yéene kaay naan kon waxtu woowu moom président Macky Sall ma nga naan sama bilan ci boppam moom laa bëgg gaa yi waxal ma ko samay baax moom Birahim Seck bu forum civil naan président Macky Sall ca janook taskatu xibaaru bitim réew fa nga yàqee taskatu xibaaru réewum Sénégal Birahim Seck naan kon te pourtant Sall am nga loo leen joxoon matière nekk yóbbal ndax priorité bi ci boppam fi mu ne ci réewum Sénégal ma nga feneen rapport 2018 ba 2022 bu Cour des comptes bëggoon nañ ci ay leeral nga leeral sénégalais yi dëgg-dëgg lan mooy coow li fi mu ne vox populi naan kon Birahim mbaa doo doon beneen Babacar Fall ndax Babacar Fall démb kaddu yamu yëkkati ci président Macky Sall ña ngi koy jori xeer moom Babacar ba ci ay menaces ci boppam Babacar Fall ma ngi koy jot bis bi le jour naan kon moo ne day coow li neexuta wax waaye mbir yaa ngi feneen ndax fi mu ne Sénégal ci boppam mi ngi ci ay menaces ci géej gi la ñu war a def kay moom moo di defi patrouille marine bi nag mi ngi jaamaarloo ak ñi nga xam ne ñoo fi indi sinébar jaamaarloo ak ñi nga xam ne ñooy màngaani ak yeneen menaces yoo xam ne mi ngi xupp réewum Sénégal navire dernière génération loolee lañ leen war a jébbal waaye itam andi kaaraange ci port bi ak la ko wër surveiller bu baax a baax suñu géej bi lii priorité la tribune yéene kaay naan kon déet élection présidentielle yi kay priorité la ndax nag dana tax ñi xamul priorité Sénégal tegu ci yeneen i loxo ñoo xam ne xam nañu priorité yéene kaay des médias bi naan maan fichier bi bari nay problème parrainage bi andi nay jiixi jaaxa ay dogal yoo xam ne yoon jël na ko ci réew mi te France daal di xideem ñu faxas ko ñu jëm ci élection présidentielle yoo xam ne doy na waar nar na miti nar na jaxasoo l'observateur naan kon jeexul de ndax ña nga xam ne jàll nañ mel nañ ni ñoo xam ne ñoo tëb dal sib xal dese na leen geneen casier judiciaire bi ak yeneen i yër yoo xam ne conseil ba dana ko def diggante quitus fiscal ak fausse déclaration l'observateur naan maan lu am ci présidentielle bi bu mu leen bett turbine yéene kaay naan kon en tout cas Sénat waaye tam conseil constitutionnel ña ngi leen di ñaan ñu daal di saafara jafe-jafe yi nga xam ne am na ci fichier électoral bi ndax nag gis nañ ne keroog ba ni saytu parrainage bi am nag jafe-jafe goo xam ne am na ci logiciel bi fichier bi ami jafe-jafe nañ ko yëraat nu mu gën a gaawee ndax Mary Teuw Niane ci boppam mi nga xam ne élection bu ñëw mu bokk nee na keroog ba ñuy beddi ay nitam am ñoo xam ne dañ na ko nekkul ci fichier bi Mary Teuw Niane nee na moom ci boppam nee nañ ko nekkul ci fichier bi moo tax professeur Mary Teuw Niane ma ngay xam le ni loo wax te waxoon ni sabotage am na ci élection présidentielle bi waxal leneen Le Soleil yéene kaay naan man boobu Aliou Cissé day ma nga tënk tañeer ba làq leen foo xam ne yàq yeggu fa Tribune Sport naan man jëfam ju baax ca ministère des sports moo tax Mbaye Jacques Diop ñu sampaat ko ci poste ci ministère ba yéene kaay sport des médias bi naan maan Gambie moom tuuti mu yàq kaan ba rek diggante grève ak prime ak avion boo xam ne dafa manqué oxygène ba waa Gambie ñàkk tooy xepp kan bi tuuti mu yàqu rek
ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm